bindaanu ngir yow jaay na caaf ngir yow jaay na beñe ngir yow teggi na tam joxulaaw muy sàkku ngërëm li yàlla may jigéen géeju mën na jaare ñi lay fontoo xamuñu jigéen du fowukaay jigéenoo jigéen jigéenoo jigéen jigéenoo. salaamaaleykum mbokk internet yi BTV tey bésu jigéen ñi ñu teew fi tey fekk fi suñu ay jigéen suñu ay xarit comme ni ñu ko waxee bésu jigéen ñi wante nag damaa ñëw fii léegi nii fekk fi koo xamante ne dafa yàgg teewal jigéen yàgg xeexal xale muy suñu frère Sankara Mbaye. Sankara. ma xarit bi. nuyu naa la. waaw Kumba. waaw Kumba. fay naa la. alors tey dañu ñëw fii ci bésu jigéen ñi. te yow ku la xam ni da nga yàgg xeexal jigéen ak xale. donc ñu ñëw fi fekk la fi fekkin bu rafet. nga ànd fekk sa ay jigéen. dëgg la muy association waaw Kumba. luy sa teewaay tey ci bésu jigéen ñi ak loo xalaat tey ci suñu bés bi ndax suñu bés nag xam nga du tuuti. waaw seen bés mënta tuuti tarkalla macha allah di leen sant di leen gërëm yéen waaw Kumba maa ngi leen di shout out di leen nuyu bu baax a baax di wax ne rek saa su ne man dama leen di ndamoo di leen tiitaroo ndax ñëpp xam nañ Sankara Mbaye ak jigéen ñi yéenay suñuy yaay yéenay suñuy jabar yéenay suñuy sœur yéenay suñuy rak te li gën a cher ci ñun muy suñuy doom yéen ñu ko jural moo tax saa su ne rek bu ab bés bu mel ni amee dañuy ñëw ànd ceeg yéen màggal leen fekk fi nag association bu mag bi waaw Kumba moo tax ñooy leen waaw Kumba. waaw comme ni nga ko waxee waaw Kumba nekk association boo xam ne dafay doog a door ñu nekk ñu tuuti ñuy doog a jug nekk ay jigéen yu jàmbaar jigéen yoo xam te ne xeebuñu dara jaaykatu ton baa ngi fi jaaykatu madd baa ngi fi. nekkoo leen fi di kaa. déedéet nekkuñu fi di kaa jaaykatu madd bee ngi fi ñëpp a ngi fi te Sankara gis nañ ni da ngay dox ci social ci lu bëree bëri ñu gis la ak sa doom mu nekk jigéen nga teel ko wan ne ko ni jigéen da ngay fonk sa bopp da ngay gëm sa bopp. donc yow bés bi tey bu ñu ne ñun déjà mënuñu dem sans yéen donc tey bu ñu la fi fekkee yow tey bés bi dañuy sargal jigéen ñi mais yow tamit war nañ la sargal ci bés bi. waaw da ngaa baax mais daal bés bi daal tey dama lay bàyyi lépp bàyyi koog yéen ndaxte li nga comme li nga wax rek yor suñu doom di ko xiir tey mu mel ni yéen ndax yéen ku leen xool xam ni ay référence ngeen tarkalla macha allah mel ngeen na ngeen war a mel nag am la ngeen war a am moo tax dañ leen di dooleel di leen wax ni jërë ngeen jëf na góor ñëpp booloo te damaa bëgg xale yu góor ñëpp ki toog fii ñëpp jóg Baara Mbaye jóg leen ngeen ba gis nañ déjà feccloo nga góor ñëpp ndax tey suñu bés la waaw tey seen bés la yéen moom bés bi tey fi mu ne nii ñun yéen rek lañ am amuñu kenn ku dul yéen moo tax daal macha allah sant nañ leen gërëm nañ leen di leen ñaanal bu baax a baax. kontaan nañ bu baax a baax sa teewaay Sankara kontaan nañu merci. jaay na beñe ngir yow teggi na tam joxulaaw muy sàkku ngërëm li yàlla may jigéen géeju mën na jaare ñi lay fontoo xamuñu jigéen du